maa ngi leen di nuyu di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yàlla na ko sunu borom yàggal te wéral ko. sëriñ bi mi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite daaira muqaddamatul xidma. bi mu ñëw nag ànd naag njabootuk waajuram Cheikh Moustapha moom sëñ Masamba ci njiital sëriñ Seexuna Mbàkke ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom laa àndal bàyyi ko foofu. fekk fi itam njabootuk boppam di waa kër sëñ Mam Moor di rakki Cheikh Moustapha. mu teewal itam sëriñ Cheikh moom sëñ Muntaqa mi nga xam ne moom tamit waroon naa ànd ak moom ñëw teew fi. dafa am mbokk mu wàññeeku mu teewal ko foofa moom mu ñëw fii teewal leen fi. nee na ci tàmbalik waxtaan wi rek sëriñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen kañ ci seen taxawaay ndax liggéey bii ngeen di liggéeykat muy taxawu jumaa ji di ko sàmm di taxawu julli yi li war lépp ci jumaa ñu ngeen koy taxawee waaye li ko ci gën a yéem mooy jotaay yi ngeen ci dolli di waxtaanee xam-xam xam ne àdduna bépp ñu ngi ciy maase jariñoo loolu sëriñ bi nee na gis na ko yëg na ko bu baax. am na leneen lu ci dolli ku waat nag mooy léeg-léeg gi ñu leere nga xam ne saa yu dog jotee képp ku xelam nekk ci jumaa ji boo fi ñëwee rek la war a nekk ca kër ya danga ko fekk fii ci jumaa ji. loolu itam ci taxawaay ci njiital sëriñ Afiya sëriñ bi wax ne loolu ne dem na ba gis ne yeneen jumaa yi bokk ci yoonu yi itam ak jàkka yi ñu ngi barkeelu ko ci loolu di ko fi royee. ñoom itam li ñu indi muy taxawaay yooyu ña ngi ko jëlee ca xaramayni sharifayni nga xam ne lépp sëriñ Tuubaa moom lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la kon yonente bi mooy royteefam di léppam. sëriñ bi nee na kon xolam sedd na bu baax ci taxawaay bu rëy bi ndax yéen amu leen guddi amu leen bëccëg lépp luy tax barab bi sell te buñ nee jumaa ju sell mooy dëkk bu sell rek ndax lépp lu ngeen di taxawee fii ci lu am murit da koy daal di roy ci yéen. mu dikkaat itam di jotal ay kàddu ñi nga xam ne ñooy diglu si waxtaan yi di sàkku xam-xam ak di taataan ci jotaay yi. sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax ndax Cheikhuna al Xadimi bi muy sanc dëkk bi xamlu ak jaamu yàlla moo taxoon mu sanc ko. lépp lu ci dolli kuwaat rek da cee wàll yaan si waaye liggéeyu bu waaju baax bu ko suñu boroom nangoo rek lépp da cee daal di topp. waaye yéen nag yéen a ngi sàmm cosaan ya di ko taxaw bu baax kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di jotal ak cant nee na ngeen dalal seen xel te xam ne sëriñ Tuubaa mi tax ñuy def liggéey bi moom lii mooy bëgg-bëggam moo ko bëgg moo tax mu ànd ci ak ñun te nañ ci séntu itam ak jàppandal ak taxawaay yoo xamante ne dañuy tiim rek waaye dara duñ ci lal. sëriñ bi nee na kon mi ngi tàmbali ñaan gi ci sëriñ Afiya yàlla defal ko wér defal ko mbooleem ñi nekk ci gannaawam ñépp
dellu leen ak mucc ak i tawféex ndax bu mu doon lim fi mu toll nii kër gu nekk am na njaboot gu fa bawoo ñëw di taataan si ci jataay bi moo xam ci ñi sëñ bi meññ la wala ñi mu seexal wala ñi mu defar ci baateen loolu di lim tasaaroo day tax li sëñ bi bëgg ci dëkk bi lépp daal di jàppandi kon na yàlla nañ ko yàgg a teewe koy déwén yu bari te at mu ñëw rek gën at me weesu defal nu wér ak mucc ñuy xamle suñ boroom aar leen ñiy xamlu suñ boroom sàmm leen te liñ bëgg ci bis bi muy bis yii muy ramadaan di weer wi yépp doon njariñ loo xam ne day tasaaroo ci Sénégal tasaaroo ci mboolem àdduna bi yépp barkeb Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi